Après le classe de Albrick Mbay Petaaw ak refrain bi Baba Ndiaye yaa neefere digg Ndakaaru réaction One Lyrical ak APRÈS One Lyrical nee na ko yaa day digg Ndakaaru wala du yow One Lyrical ci benn commentaire def na tamit benn vidéo tamit Ndiaye Banaya yow ndake arange yëpp mais noonu la kenn du xeex ku la doole si faay rek. mais APRès moom tamit defaat post ni ko lu tax nga day mais APRès tamit ñëwaat tagge ko biir Instagram ni ko Ngaaka Blindé lu tax nga daal di saaga day diggu Ndakaaru yow muy réaction One Lyrical ak APRès. Ngaaka moom tamit tudd na APRès ci Nawlet Jeskat bi mu àndoon nag MC Malick xaw ma 5 bi bi naan ko APRès dégg naa day génne album ci décembre bi ak bëgg APRès tamit doon na ko tontu Instagram mais deful son réagir. One Lyrical moom it moo Ngaaka laale nañ ndax moo génn woon Bango ni mooy king après Ngaaka may ko ci benn moom it booba tey mu ngi Instagram di tooñ Ngaaka Blindé ndax si pop gars yi booy ak ma na bu daas mu ngi sëy ba léegi wala am na jëkkër est-ce que doo ko laaj na bu kayita waaw bisi mbala bësa nu mu fa demee noonu waaye Sénégal yëpp a bëgg si loolu ndax xale bi dafa foon am tuuti cas waa benn ka TFM Kouthia ak Pape Diouf nu mu fa demee noonu kon gars yi su ko defee ñu introsé maire bi dafay bu mu jëm kaw Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaaru